tey nag baat bi ma bëgg a jël ànd ko mbokki taalibe bi yëpp rek nga xam ne man ci lay ubbee mooy baatub karaamati xattu yët yi ndax baat la bopp baat bu nu war a waxtaane la lan moo tax karaamati xattu yët yi ndax ki bind karaamati xattu yët yi lu mu def lu nekk karaama la lu mu wax lu ne karaama la ak yëngoom ak dalam lépp day karaama te loolu moo ko bind ndax daa bind wax ne kulliyat yi te kulliyat yi du kulli bokkut ak kulliya ndax kullu am na lu mën a dugg am lu mën a génn kulliyat yi nag dara du des ñi jàng xusoo sax xam nañ ne kullu dana ñëw du nekk xaam du matale léeg-léeg mu ñëw am lu des moo tax amma safinatu wa kaana li masakina yaamaluuna fi lbahri fa aradtu an ahibaha wa kaana waraahum maliku yaaxusu kullu safinatul xasba kullu la waaye du xaam ndax ka doon nangu gaal yi xamul gaal yi teer yaraax waxaw min tubaan kullun kasaba rusul kullu la waaye du xaam kon kullu li yët yi mën naa ñëw du matale muhdisatun dara du des te borom Tuubaa moo wax xayraati nda day ko du xeret sëñ bi dane sama lépp man day moo gisa sama lépp karaama la koo kii nag nga xam ne léppam moo gisa la léppam lu yéeme la moo jukkiwaat ci biir liggéeyam daan ne moom liy karaamaam kenn ku nekk am nga karaama yonent yi am nañ karaama bu dee noox gaal ga mooy karaamaam bu dee yonent yàlla Muusa loxo bal ak yat wa sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sangum ñëpp ay karaamam mooy xarug weer wa waxloo mbëtt wa ak waxu kiwel ga ak yu mel ne noonu sëriñ bi itam moom nee na karaamaam mooy mox gi sax mooy lu kawe njort mooy lu extraordinaire mooy lu mënta ne sëñ bi nee na moom li mënta ne fi moom nee na mooy xattu yët yi mooy sama mbindum loxo loolu baat la bu nu war a taxaw ak karaamati xattu yët yi ndax li tax mu rëy mooy ki ko wax a rëy te ki ko wax lu mu def borom Tuubaa lu mu def mox gi sax lu mu def karaama la koo kii moo taxaw wax ne karaamati xattu yët yi fii xidmatil mu ay yët yi wa kaana lii bil afyadi allahu mulil karami daan ne karaamati xattu yët yi wali jasab sama hoo rabbi bi xatti fan jasab waaye nee na karaamati kawnu ko fii yaddi wa fii xalbi bila sajjirin wala kon baat boobu yi moo mat a waxtaane borom Tuubaa moom day lu kenn xamut te kenn du ko xam ba ilaa yawmi bashar dañ ko gën a umbale rek mu wax ne nag lépp lu am man maa ko amal lépp lu xew maa ko xew ndax nee na àddina fekkuma ci loxo waaye it loxo fekkuma ci loxo muy amut ku ko tàmbali woon ma ñëw di ko yeggale déedéet loxo fekkuma ci keneen nekkuma ci woon ba tële ca keneen ñëw ca yaa xayra maaxi maa junaaxi maxal misaaxi waqt sabaaxi kon lépp mooma daan ne li tax dara yéemu ma mooy mboolem yi nu sàkk yëpp dañ koo sàkk fi sama kanam baa ma sàkk leen moo tax loolu yi duñ ma mën a yéem moo tax wax na ne sëñ am sut ne ko lan xam nga li tax saytaan ak àddina jaaxalun ma mu ne ko waa Mbàkke mu ne ko bañ leen di bind fi sama kanam la waaye moo wax ne malakan yi dunya wa uxra samadu
maa indahu lixtaaruhu Muhammad kon kooku lenn lu ko yéem amut lu ko jaaxal amut ndax lépp ci kanam la xewee ci kanam la xewee waaye léegi koo kii wax ne moom li ko yéem karaama mooy lu la yéem mooy lu mënta ne ndax yaa jaaxilan xatt ya faw xasan ni boo san na xëy di yaa xasan man ni kon moo ko waxal kon moo waxal boppam ne mbind mi da ko yéem ba kawe njottam ak njottal keneen mbind moom lañ war a wax léegi karaamati xattu yet yi waaye njëkk xattu yet yi daa am lu njëkk xattu yet yi sëñ Mor xam nga luy njëkk xattu yet yi mooy bagaasi xattu yet yi ndax sëñ Mor bala ngaa bind faw nga am bagaasi bindkat bagaasi bindkaay bala ngaa bind da nga am bagage yi bind ba noppi mosoo gis kuy bind te amul bagage yi muy binde léegi dama bëgg nu tàmbalee ca bagage yi sëñ bi doon binde lenn lu ci nekk ak màggaay ba ak daraja ja nga xam ne suñu jëloon lenn rek day doy sëkk karaamati xattu yët yi te mbind amagut moo tax nga dégg mu wax ne sax wabi kalaamiya wabil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara samay wax ak sama junj ñoo tolloo lenn lu ci nekk day jubal murid bi di ko yégal ci yàlla wabi kalaami ya waaye wabil isaara junj mooy loo waxut ñu wax nga sëñ Jawaar nee na moo sama xasida yi tolloo moo tax xasida yi daa jóge ci jëmmam ji waaye li tax karaamati xattu yët yi moo mat ba xel li tax karaamati xattu yët yi léegi ñu doore ko ci bagage yi ku baax yi bagage yi nga xam ne moom la daan binde gaal gi mu ko defoon ñoom seen xalima daa këyit saatu si mu daan sote ak xeeti morso yi ak xeet yooyu yëpp mooy bagage yi bindukaay yi daa am gaal gun ko defoon gaal googu mooy gaal gi du laal suuf gaal gi noonu la tuddoon gaal gi du laal suuf gaal googu mag ñi xam nañ ko képp ku jamono de ku baax ki soo ko laajee gaal gi du laal suuf xam nañ ko gaal goo xam ne du laal suuf ngir lan moo def bagage yi bindukaay yi ku ñuy wax sëriñ Masamba Faati Buso moom la ko ku baax ki sasoon ne ko dee ko yenu mësta daal suuf day tegee fi barab baanu yenu ko waaye gaal googu du mësta daal suuf ma wax la màggaay xasida yi ak ni ngay déggee karaamati yi xattu yi kon bagage yi rek ñoo njëkk a màgg ñoo njëkk a kawam xel te suñ tubaab bind bokk na ci karaamati xattu yi ku baax ki bi muy dem ci tukki bi ba yéeg ci bato bi ñuy roñ gaal yi di dugal keroog sëñ Masamba Faati Buso moo yenu gaal goo gii ma lay wax muy gaal gi dul laal suuf waaye day jaaxle woon na lool ndax mag ñëpp seenu jaaxle mooy ana nu ñuy def ak gaal gi dul laal suuf te ku baax ki moom ma ngay dem te anta kenn waaye keroog day ku baax ki moo génn ci bato bi daan ne ana Masamba Faati Buso mu ne ko Mbàkke maa ngi mu ne ko ana gaal gi dul laal suuf mu ne ko Mbàkke mi ngi nii ku baax ki ne ko yenn ko ku baax ki keroog mooy yenu gaal ga foofii ngay tàmbali nag màggaay xasida yi waaye bagage yi mbindum Borom Tuubaa nga koy tàmbalee nga xool màggaay bi lu ku baax ki yenu ku baax ki keroog mooy yenu bagage yi bindukaay yi ndax du laal suuf karaamati xattu yët yi foofu la tàmbalee loolu rek karaamati xattu yët yi la ku toll ne aji màgg ci nim màggeek ni mu toll lu muy jël di ko yenu ca boppam boobu bii loola rëy na ma ngi lay wan yaa jaaxiran xatt ya fa wax seen waaye mi ngi lay wan itam karaamati xattu yët yi keroog moo ko yenu boppam mag ngi daan ne tuuma daan ko tàmbali na ku baax ki mësa laal dara tey jii mu yenu gaal karaamati xattu yët yi kon benn nga sëñ Mor kon karaamati xattu yët yi xëy na sax danañ def wéy leen waxtaan bu gën a yaatu ndax tey moom dañ koo bokk rek ñu barkeel rek léegi nan dugg nag ci bagage bindukaay Borom Tuubaa yi lenn lu ci nekk dara jaam jëlee Borom Tuubaa wax ne la moom la amee te mbind xewagut booba bagage yi rek ñoom seen daa seen xalima saatu si ak xel mi xol bi loxo bi koy téye ak yëngu gi ak dal gi lenn lu ci nekk dara ya jëm amee moom Borom Tuubaa nga xam ne xasida yi dara du moom waaw waaye sëñ Mor ci Borom Tuubaa waaye dara du xasida yi sëñ bi nee na
sama daa ji nga xam ne moom lay binde daa ji nga xam ne dañ koo soos baa nu defar ko daa ji nga xam ne daa rekk la ku baax ki ne man sama daa man ba jàpp leen ne mook daa yi gaa yi fi jaar nooyam ñu ne ko Mbàkke nu mu demek daa yi fi jaarul mu ne sama daa ji rek amul morom yëmut ak daa ju fi mës a ñëw bokkut ak daa ju ma jamonoon teel te daa yi ñëw itam du nu mel ne moom kon daa yi suñ coo rek kenn la sama daa ji nga xam ne moom lay bind ba tax ma naan midaadi wa aqlaami liman sax saxal yamma kama sax sax saytaana wal jahla wal xamma sama daa ji déglu suñ ci bu baax sama daa ji daraja ci ma amee laa lay wax li ngeen ci mën a dégg yéen doomu aadama yi waaye lu mu ci wax rek am na junni milliards yu ne ci biir yu mënta xam sëñ Tuubaa nee na daaji rek daraja yi xaaral ma wax leen daraja yi daaji déglu leen bu baax de man kaana fi ummil qura magata xayral ku baax nee na sama daaji may binde nee na soo dajalee mbooleem saxaaba yi nga xam ne ñoo dee ca xareb rasulillahi sallallahu alayhi wasallam te ñooñu ñu màgg la ndax alquran tagg na leen ndax ñooñu bala ngaa xam màggaayug daaji da ngay xam màggaayub ñi Borom Tuubaa di bëgg a tudd ak daaji alquran daa wax ne wala taxsibanna lasina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum inda rabbihim yursaqun seen daraja màgg na màggaay boo xam ne sax faatun ba tey ñu ngi dund ñooñu seeni daraja àgg na ci ñoo ñii ñi nga xam ne ñoo dee ci xareb rasulillah alayhi salaatu wasalaam ñëpp nag kenn rek fas wa mu waroon di xare fas wu ca dem ba gimiñ nga fuur ci gimiñ fas wa Borom Tuubaa nee na soo ko peesee wàlli wa gën a mag fuur ci gimiñ fas wa wat ko ngir seen daraja ñoom ku baax ki nee na nag damaa jëllale seeni fas jëllale saxaaba yee jëllale seeni yi rek nan mel seen deret ya nga xam ne moom la leen yàlla ruse ba nga xam ne keroog Seydina Hind bi mu rayee Seydina Hamza xol bam lekk deret ji jaxasoog yaram wa moo tax yàlla jéggal ko tabbal ko aljanna sëriñ bi nee na nag ñoom ñëpp soo boolee seeni deret maqaama yenu amee sama ndoxum daal mi moo leen man daal ji rek moo leen man mu ne maa u midaadi kaddimaa i suhada fi xasawaati ku baax ki nee na sama ndoxum daa mi soo dajalee waxut sahid de suhada la wax da ko def jam mbooleem ñi dee ci xare bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam seen màggaay dama ne jëli naa fa sama ndoxum daa mi moo leen man laa wax moo leen raw fa yàlla suñu borom ndoxam daa mi rek sëriñ mi na daam ji nee na moo gën a barkeel ndoxum taw moo gën a tabbi taw ndoxum daam Borom Tuubaa kon daa ji rek su yemoon foofu rek karaamati xattu yëddi rek doy na sëkk te xali ma ñëwagut te lii ma wax ci daa ji loolu tënk la ku baax ki nee na ndoxum daawam du moroo moom saxaaba yëpp ñi dee ci xarab yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ñooñu duñ ko ne kenn de dama bëgg ñu xam fi Borom Tuubaa waxee ñii Borom Tuubaa wax di wax ne ndoxum daam rek du seen moroom dama ne ñooñu duñ ko ne Sayyidina Omar Abu Bakar Seydina Ousmane Seydina Ali nga xam ne soo demee ci asma ahli badri gis nga leen Borom Tuubaa waaye seeni daraja ak seeni maqaam ak nan toll Sëñ Tuubaa nee na ndoxam daam du seen morom xalima ñëw gudde
dama tënk ndoxum daa mi de ndax day ndax yeneen waxtaan la ci kanam kon daa jàll na sëñ bi ne sama xalima rek gi nga xam ne moom lay binde ba jàppali ne moo xalima yi yam ñu ne ko nu mu demee yenn xalima yi sëriñ bi daan na sama xalima gi su ma ko yëkkatee rek yëkkati sëñ Tuubaa su ne cas xalima gi yëkkati xalima gi aras jaayu kursi yi jaayu malaayika yëpp maasee sabbal seen borom ca kaw nan subhanallah yàlla ci jëmmam mooy mujj kobas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko defarootil te mooñ ahmadoo ngi ñëwati sëñ bi ne isa katabtu tasa arsul baaxi wasabaat malaa'iku tibaaxi addaaka rasulillahi min jinaasi moo tax daan na sama xalima gi mu ngi ci xalima gi de dara ji xalima gi suñu tuwaa neen xalimaam rek day yëngal aras di jaayuloo kursi yu di sabbaloo malaayka yi di reeloo yonent bi nee su ma ne ko tes rek yonent bi day muuñ ba taqaajoo waaw tabasamal moxtaaru min jinaasi mun su badaa bihi bukkal xannaasi nee na su ma ne cas sama xalima rek yonent bi day ree ba sànni ay tànkam ca kaw waaye yonent bi lu ma xaqataay ree ko iblis daw na ko tiit na ko jàqi na ko xalimaam rek sëñ Tuubaa bind ama gudde xalima ak sëñ Tuubaa rek doy na di xalima gi noonu dañoo ëpp rek waaye xalima gi rek xalima ak sëñ Tuubaa sëñ Mor noonu xanaa xamoo xalima gi dong su ko suñ Tuubaa indi woon jamono xalima gi barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Muridiin xalima gi du moroomam ko yàlla ma sax sàkk la ko dala ci aadama mu njëkk ma ba kër yi mujj sàkk laa wax xalima gi du seen morom xalima gi rek dara ji mu amee la ko dala ci maam aadama bu njëkk ma ba ci kay mujj juddu di mujj faatu amul suñ boolee seen daraja xalima ak suñ Tuubaa du seen morom te loolu suñ gaa ko wax dëgg lu baax si am satu jaxata la ko wax am satu mu ne ko Mbàkke am satu mu ne Mbàkke mu ne ko xam nga li tax ma naan isa katabtu tasa arsul baaxi wasabaat malaayiku tibaaxi sëñ bi na ko wax ju rëy la Mbàkke waaye kenn ñimi wu koo wax ku dul yow mu ne ko wax am satu day soob na seen boroom su may nee cas sama xalima ba sot ko ci saatu li ba xar ko ñoom sëñ Mor Njaay xam nañ xar xalima ne ko am satu diggante ñaari xarit yi yàlla seen borom ci la denc mbiram mi déglu jooju wax amrullahi di mbirum yàlla mépp nga xam ne lu xew ci la xewe sëñ Tuubaa nee na yàlla mi ngi ko def ci diggante xariti xalima yi ñaari xarit yi nee na mi ngi foofu moo tax faaw su may bind ars de jaayu kursi yi jaayu malayka yëpp di sabal seen borom seen sot jax da ko wax xanaa xalima gi dong suñ ci yemoon kon karaamati xëcc yëpp di rek doy na sëkk jur ñu jàll kon ci jur ñu jàll ci kayit gi te ñëwagun ci loxo bi tee xalima gi ñëwagun ci xel mi xalaat mbind mi di xol bi ko yëg nag benn ñëwaguñ ci benn kon mi ngi ci xalima gi sëñ Mor ku baax ki ne rek xalimaam maanaam jaamu yàlla yi mboolem xibaadaat yi déggul de xibaadaat yëpp laa wax sëñ Tuubaa dina soo ko dajalee xibaadaat yëpp nga xam ne julli ci lay dugg woor nat asaka aj makk mboolem xibaadaat yëpp suñ Tuubaa nee na xalimaam moo kawe mboolem jaamu yàlla yëpp jaamu yàlla yëpp yi yàlla digle nu koy jaamu sëriñ bi nee na xalimaam kese moo kawe seenu jaamu moo kawe jaam yi kawe jaamu yi wajjaxal xiraatiis yi bihi wa xalami dégg xayra xibaadatin waaye nee na sëñ bi nee na mboolem yoon yi jëm ci yàlla yëpp mi ngi toll ne noyyi mbindeef yi sëriñ bi nag yoon yi yëpp yoon wa ca gën a gaaw mooy sama xalima gi waxee rasulami ma muy ngën gi raas muy ngën gi moo yoon wi gën a gaaw ngir yeggale nit yàlla mooy sama xalima
bii wa xalami sama xalima xayra xibaadatin mooy ngën gi jaamu yàlla yàlla santaane lépp suñu ko ne la ca gën nag mooy sama xalima wa xayra solami waaye muy gën gi isel mooy gën gi raas muy gën gi yoon yi ni mën a jaar jëm ci yàlla xalima gi amul morom de waaye sëñ bi ne na xalimaam tawasilu aqlaami waxut tawasilu xidmati waxut tawasilu xasidati dane tawasilu aqlaami xalimaam maa ngi am rapport ak wa xayra solami kon mooy gën gu yoon mooy nag ilallaahi abidan bilaa xalwatin wallahu ab xaakam ahna sëñ Jaay nee na sama xalima rek du moroom ndax moom day yóbboo ci yàlla ndax moom yoon wi gën a gaaw lu dul kenn dugg xalwa xalima ak sëñ Tuubaa rek comme mu ko joxoñ nga yegg ci yàlla te doo dugg xalwa loolay wax ci noonu loolu mooy déggin bi xalima gi waaye naata nga xalima gi waxee rasul mi wajjax na xiraati si sëñ Jaay nee na këyitam fuy blanc papier blanc nga xam ne dañ ko jënd ji ca bitig ba ñëw sëñ Tuubaa nee na këyit di kese këyit gu weex gi nga xam ne dara defaguñ ko ci sëñ Tuubaa nee na moom itam muy gën gi jaamu yàlla ba noppi itam muy gën gi raas waaw bii wajjal xiraati si bii wa xalam mi xëy na xibaar waxee rasul bi dama koy tënk ñëw ci xel mi xelal mbind mi kon këyitu sëñ Tuubaa nee na sax dem na ba yàlla moom moo jox këyit wa min xiraati si ak wa min aqlaami ak wa min midaadi dem na ba sax yàlla moo may yónnee daaji yàlla mooy yónnee xalima yi ak këyit gi ni ma Ahmadu bindal kon këyit gi mooy gën gi jaamu yàlla këyit gi mooy gën gi raas mooy gën gi isel mooy gën gi yoon këyitu sëñ Tuubaa kon sëñ Mor ma wax la xel mi nga xam ne nag mooy xalaat mbind mi ndax ab dof du bind bala ngaa bind amum xel ñii sottiwaat sax xam nañ ne bala ngaa mën a bind faaw ngay xalaat sa xel mi di màcc ngay xalaat li ngay bind di ko bind sëñ bi daawut sotti da daan toxal uktubu naaxila min allaahi wa xalamihi wa min xulufi lam amin waaw inna haasa nuqila min lawhin mahfuz waaw fi mu ne bind xewagut de waaw jaaribatu xewagut mafaatatu bisri xewagut wakaana xaqan xewagut nuur daani xewagut dara xewagut fi mu ne sëñ bi ci bagage yi mbind bi moo tax karaamati xat yët yi déggu na ko sax léegi ma taxañ foofu sëñ Tuubaa nee na xel mi muy xalaati mbind mi xel mi nee na soo dajalee mboolem téere yi nga xam ne moo wàcc te yàlla wàcc ko ci yonent yi soo ko boolee téeméeri téere la ak ñeent xaddun téeméeri téere yi ak ñeent injiil ak sabuur ak tawreet ak furxaan ak yëpp ci la bokk soo ko boolee téeméeri téere ak ñeent la téere yooyu wax yu la ak leer la ca yàlla la bàyyi ko leer googu yi seeni secret ak seeni mbóot ak daraja ji ñu làmbool Sëñ Tuubaa nee na xelum boppam mi moo leen man du seen morom xel mi rek nee na du moroom téere yi wàcc ci yàlla téere yi jóge ci yàlla wàcc ci yonent yi soo boolee seeni mbóot ak seeni leer ak daraja janoon làmbool te ci yàlla la jóge Sëñ Tuubaa nee na xelum boppam mi du seen morom xel mi rek moo tax mu wax ne habliya yaa wahaabu kaw na xaqli ka kutubin xat unsilat fi naqli téere yi ma wàcc ci yonent yi yëpp soo leen peesee mook sama xelum bopp mi toll ba mu mën leen xel mi daan ne sama xel mi sakkaaw xaqli kaana misdal wax yi am na fa mu waxee sax ne wax tata buriya xayral wax yi sama xel mi te njëmbaxtalul wax yi fa mu yem nee na sama xel fa la tàmbalee te wax yu nee na la ci yàlla la jóge de wax yu du mbirum ko ne de Sëñ Tuubaa nag nee na sama xel mi daanaka moo wax yi wàcce ci yonent yi noo yem baa mu mën leen moo tax mu ne wajjaxal fu aadiya xasiinatal xuloom annaafi xaati innakal muxtil xalim sama dënd bi sama xel mi ci la yàlla denc mbooleem xam-xam yi am njëriñ yëpp mi ngi sama dënd bi maa ko moom xel damay taxañ nag
léegi wax naa la xel mi mi xalaat mbind mi léegi xol bi loxo bi téye xalima gi ak xol bi yëg mbind mi sëñ Tuubaa nee na karaamati kaw nu ko fii yeddi wa fii xal bi bilaa sajjirin wala ma xaw fi nee na sama karaama mooy sama loxo bi yàlla ci ne loxo bi yàlla ne sama karaama mooy sama xol bi yàlla jëmmam moo ci boof xol bu yàlla ne moo tax sajjiri wala ma xaw fi moo tax mosuma bind yàlla ne ma lu tax nga bind ko ba ma bëgg a bind mu ne ma ay ba nga bind ko benn mosuma cee dal ndax sama loxo bi yàllaa ci ne sama dënd bi yàllaa ci ne mooy sama karaama moo tax loxo bu yàlla ne ak dënd bu yàlla nekk ak xol bi loola amul morom te mbind amagut maanaam ma tënk la ko sëñ Mor su ko defee gaa yi wàcc yii ngay boole léegi xoolal leen lu ci nekk ak darajaam te xale bi te mbind amagut Sëñ Tuubaa nag nee na lii nag moom laa boole ak yi ngeen xamut yéen seenum xel àggu ca seen xol mënu koo yëg seen xel mënu koo jàpp yooyu yëpp ma boole ko doo ko bind xësi doo ko am màggaay xësi nag doo ko ñëw ci ngi dégg man wajjaxal kitaabati yi min sal yow mi fawqa salaatin qubbilal wa saw mi waaw wajjaxal bii nasmiya fawqa saw mi wa xayrihi min maaniaati law mi foofee ngay dégg ma wajjal xuruuf yi tàmbali nag di wax daraja arafi ka fi xaaja rasuli yaa man waxabtali ujula rasuli wajjal xuruuf yi ka kulli mursali yaa man waxabtali ujula rasuli moo tax suñ moo xam naa dañuy wàccee foofu kat bi waaw bàyyi murid yi nu gën a wàcc man dama doon barkeelu rek gars yi bëggoon nañu wàcc rek ndax xam naa tey émission bi dañ koy jagleel waa daara jëpp waaw moo tax man dugg barkeelu rek ci karaamat yi xattu yët yi xëy na dana amal yeneen waxtaan yoo xam ne nag ñu koy jël spécial karaamat yi xattu yët yi indi ci bayit yu bëree bëri ci xalima gi ak bayit yu bëree bëri ci kayit gi ak bayit yu bëree bëri ci xel me xol bi ak loxo bi waaw noo ngi koy tuum nag ci ngelaw léegi yooyu kon moom xalima gaa ngoog daa jaa ngoog lenn lu ci nekk liñ ci wax du asaka ji sax waxuñu ko am na yu bëree bëri yoo xam ne xalima gi la yu bëree bëri yoo xam ne daaji la moo tax luñ tëb rek ne xasida amul morom daa am fooy jaar moo tax baatu karaamati ñun dañuy tëb rek karaamati waaye xamuñu sax li karaamati xattu yëddi karaamati xattu yëddi lu yéem Sëñ Tuubaa waaw loolu daa rëy moo tax nañ wàcc foofu kàddu yi rek nooy jéggalu ci lu ci dëng nu jéggal na ko lu ci jub sëñ bi yàlla na jubal suñu lépp saaxir mu bàcc nañ ci barkeb xasida yi kon daal bagaay si mbindum suñ jàngoog waxtaanee gu nag xasida bagaay si mbindim naan waxtaanee waaw su nikkaate nag waxtaanee xasida tàmmale ko ci xaraf par xaraf baat par baat bayit xab par xab bayit par bayit xët par xët kayit par kayit xasida par xasida waaw dafa naa ni jëf ci borom